abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati naa dañu doon wax ne président Macky Sall day mooy nal opposition bi tribune yéene kaay ne déet fi mbir yi tollu kay laaj ba mooy ndax du opposition ci boppam ñooy nal seen bopp yéene kaay bi day média bi ne ma xool ay élection présidentielle lu toll ci ñaar fukk ci doomu aadama taxaw samp seen dënd ne ñoom ci boppam ay candidat lañ loolu nag bu wasaarewul opposition bi lan moo ko wasaare tribune naan maan ba nii rek ci opposition classique bi mën nañ cee jàpp daanaka fukk yoo xam ne nee ñu ñoom candidat lañ bankal sa baaram Boubacar Camara candidat la bankaatal Bougane Gueye Dany candidat la bankaatal Malick Gakou candidat la bankaatal Ousmane Sonko candidat la bankaatal Mamadou Lamine Diallo candidat la bankaatal Abdou Mbaye candidat la bankaatal Khalifa Babacar Sall candidat la bankaatal Karim Meïssa Wade candidat la ñii ñëpp laa ni la buñ tàbbalul seen candidature yëpp géej samp nañ seen dënd nag ngir nekk ay candidat président fii ci réewum Sénégal lii bu yàqalul opposition bi ndax mën na koo defaral ca pur Aliou Ndaw ñu ne candidat la Mary Teuw Niane ñu ne candidat la El Assane Niang docteur Abdourahmane Diouf Amsatou Sow Sidibé Mimi Touré ñoom it xamle nañ ni bëgg nañ nekk président wu réewum Sénégal yéeni kaay bi naan xooloon nu ñu dëgërale taxawal ab opposition bu dëgër këcc nga xam ni candidat yi nag doon nañ ñoo xam ne mën nañu jaamaarloo président Macky Sall ndax gënul boole seenug doole daal di yëraat bu baax code électoral bi lépp loo xam ni dëgg la fas yéene jam opposition bi gaañ leen ñu sempi ko teg nee xam nga fi mbir yi toll am na ci opposition bi ñoo xam ni fekkinte du leen wàññi dara Khalifa Babacar Sall Karim Meïssa Wade ñoom moom am na nder mbelle goo xam ni mi ngi tegu seenug ndodd seen candidature fi mu ne mi ngi tegu ci digg loxol waa ji Idrissa Seck bu nekkee candidat waa réew mi dong lay roñ-roñal àndal léegi nag fii bu opposition bi muusoon faaw mu am dara kenn mënu ci lenn suuf anaan man moom Idrissa Seck ma ngay mën a wëre de loo foog Idi day fi mu ne mi ngi ci tànku xool ne sampem ndëndëm te bu sampee ndëndëm nag bu demee ca deuxième tour président Macky Sall lay àndal moom Idrissa Seck daje na ak ay nitam waaye yeyul yàbbi ci candidature am bi nee na daal fi mu ne mi ngi wax ak waa Benno Bokk Yaakaar coow li source aane ma Benno Bokk Yaakaar seen daje yi bëri na waaye yooyu ñu fenn yàbbi ci turuk Idrissa Seck tribune yéen a kaay na ma dalit ci ñi nga xam ne ñoo doon amali manifester fii ci réew mi moom Idrissa Seck naan leen xam ngeen boo bëggee nekk njiitum réew mi nekk chef suprême des armées waroo jël force de défense ak yu sécurité yi nag di leen dugal ci politigum réew mi Walf Quotidien naan moo taxit l'armée moom ñàkkul fu la tey teg na politicien ci seen ànd xamal coalition Yewwi Askan Wi naan leen seen mbir yooyu bu leen nu ci dugal te nii l'armée doxalee daal dinay dalal xel tribune naan man moo taxit Mimi Touré coalition Yewwi Askan Wi nee ñu wuy ji wuñu président Macky Sall le 4 avril critique yéene kaay naan kon tegal foofu sa loxo balaa nga naan naam ne fa 4-3 ko jiitu président Macky Sall nag ni ki tey dina def discours à la nation war a jàkkaarloo ak sénégalais yi moom Sall ngaari lam tooro buur gëne wax ak ñoom yéene kaay bi naan kon Sall déglul tey jii loo wax gaa yaa ngi lay xaar nga wax ci mandat bi yow président Macky Sall da ngay samp sa ndëndëm déet ña ngi koy xaar xam nga ak fi mbir yi toll say ñooñ di la jañax naan laan falul ñenn ñi naan constitution bu réewum Sénégal moo la ko may sénégalais yi naan laan ñaar nga digoon ak ñoom waatoon nga ñaar ak ci nu mu mënti toll ñetteel bi moom duñu ko nangu kon tey critique naan kon ña ngi lay xaar ci mandat bi yow Sall dang ñu létt mbaa nga fir ñu candidat ngay doon am déet yéene kaay bi naan kon buñ ci jógee ñu dem ci corps de contrôle ya ndax nag nee ñu nii seenu ñooñ ne dañoo jël alalu askan wi sàcc ko boobaak léegi France daal di xiddeem téyewuñ ci xooluñu sax kenn Sall askan waa ngi xippi seen gët nag di la xaar ci loolu ñi ngi lay xaar ci l'opposition boo xam ne ñi ngi leen di tëñ-tëñal ñii ña ngay tëj seeni compte ñii ña ngi leen di jàpp ak seeni ñooñ di yóbbu kaso ñii ña ngi leen di convoqué di leen woolu goo xam ni metti na lool di saaxee ay opposant di leen faagaagal libération yéene kaay naan man du xam ngeen Ousmane Diagne bu mafia kàcc moom Ousmane ci boppam convoqué nañ ko ci division des investigations criminelles tey critique yéene kaay naan kon mangoog loo séq ak opposition bi ba leen di na loolu la ñu bëgg Sall nga leeral ko waaye tam nga wax ñu Sénégal fu mu toll ci wàllu développement xam nga daal di ñuy wan nag ne sunu force de défense et de sécurité yi am nañu ngànnaay mën nañu la ñuy def waaye tam l'armée nationale bi fañ ko tegoon jógu fa loolu day neex na lool Sall waaye daal la ñu gënaloon fi mu ne mooy nga wax ak ñun président Macky Sall wax ak ñun ci actualité rawatina li nga xam ni moom la sénégalais yëpp di déglu ci yow muy ñetteel bi mandat professeur Jean-Louis Correa ci Sud Quotidien naan ko déet xam nga président Macky Sall bis bu waxee waxu troisième mandat réew mi mokk ndax sénégalais yi ci boppam keroog ba nga xam ni Sall nee na leen réglé nañ ko fi mu ne ñaari mandat kenn mënu koo weesu ci réew mi sénégalais yi loolee la ñu nandal seen bopp xëy nag di leen wax waxu
troisième mandat dëbb réew mi la Jean-Louis naan la may ñaan kay mooy kenn du ma ji woote fitna ci réew mi appel à l'insurrection waaye daal la ma leer ba leer mooy moom Sall day bu ne candidat la réew mi raw ba dig ak suul daañu rukkee fu ne ndax nag moom président moo leen ko digoon te duñ ko nangul réew mi dana déborder fu ne askan wi daañu génnee fu ne ci mbedd mi daal di fippu Korea naan tiit naa lool ci sama réew bés bu président Macky Sall taxawee nag naan candidat lay doon critique yéen a kaay naan kon moo taxit défilé bi neex na de wane ngànnaay neex na waaye Sall nag lu mu nar ci sunum réew mi ëllëg lañ koy laaj Sud Quotidien en tout cas Sénégal dana wane ni juróom benn fukki ak ñett ci ren mu moom boppam l'armée bi daal pare na ngir wane dooleem ak sañ-sañam lu toll ci ñeenti junni ñaari téeméer ñeent fukk ak ñaar ci personnel ju force de l'ordre yi war a génn ñeenti téeméer ak fanweer ak benn ci ay woto ñaar fukk ak ñaar ci luy naaw juróom benn fukk ak juróom benn ciy fas junni ñetti téeméer juróom ñaar fukk ak juróom ñaar ci élèves étudiants civils fas yéene nag défilé wane seen bopp tribune yéene kaay naan kon opposition bi du ci bokk ndax nag yeewi askan wi Mimi Touré nee ñu président Macky Sall bëgguñu da nga ñoo woo ñëwuñu yeewi askan wi naan réew mi mokk na jaxasoo na rëmbaajoo na yow Sall lii boo ca tontuwul amuñu lu ñuy toogaanoog yow Mimi naan kon delloo ma assemblée nationale wala du ma ñëw waaye tam waxal ni doo doon candidat wala du ma ñëw maître Moussa Diop ci yéene kaay bi naan tere mu te bàyyil mu gis-gis nga Sall mii bés bu taxawee ne candidat lay doon réew mi dina metti wala le quotidien ne ma palais de justice day booba yëngu na ña ngay sampub laaj nag ci juge bi nga xam ne moo daal di atte Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ba fii yéene kaay bi daal di may xamal ne parquet beeg partie civile bi ñi ngi def kéemtalaay kattan waaye nag acte de jugement bi ci boppam lan mënta jot l'info yéene kaay naan moom maître Branco dafa tuumaloon Sénégal porte-parole bu gouvernement bi Abdou Karim Fofana ngi koy tontu Branco naan du président Macky Sall mooy tànn kii ñëw layal Ousmane Sonko ndax fi mu ne nag coowal Sonko tiital na leen te budul woon ak Élysée lambay ñaaw Abdou Karim Fofana naan ko déet kan moo jugee Élysée ñëw ci palais bu Sénégal bii fii ci Sénégal am nañu juge yoo xam ne mën nañu atte te libre nañu mënuñoo nangu nag keneen ca bitim réew duñu wax ni ñuy attee te naan kon yow Branco boo yemoon sa place riigu ci sab ànd kenn du la dàqee ci réew mi bari na ci avocat yoo xam ni bàyyeekoo nañ bitim réew ñëw layal Sonko kenn dàqu leen waaye bëgg jógee ci bitim réew ñëw di xas Sénégal akub askanam di xas ay njiitam bëgg woote fitna ci réew mi duñ la bàyyi nga dugg lii quotidien naan kon moo Idrissa Seck mbaa xam nga ni demoon nga kër Sonko naan kon Idrissa Seck yaak Ousmane Sonko daje ngeen ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru mars bi lu ngeen waxtaanee ak lu waraloon nga dem seeti Ousmane Sonko vox populi naan réew maa ngi bax diggante Kayaar ak Mboro nappkat yaa ngi fay xeexoo lu mittiwaay ay gaañu daal di fay bari ay gaal ñu daal di leen fay taal ay vidéo yoo xam ni boo ko xoolee faw sax yaram daw ñuy gaañante ba seen kanam neewi ñenn ñu daal di leen di lakk ba nu ñuul libération yéene kaay ne ma waxtu wi nga xam ne ña ngay xëccoo ko pëccxoo ci wàllu politique suñuy doom moom ña ngay daw Sénégal di wut ëllëg gu ñoŋ di ca faatu nag ca bitim réew ay sénégalais yu nekkoon Tunisie doon dem Europe ñoo faatu ci gaal yi tollu nañ ci ñaar fukk ak benn Serigne Modou Abdoulaye Diop soxnaam Mame Diarra Diatta ak ñaar ci seeni doom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo faatu Le Soleil yéene kaay naan boobu day Maroc ma ngay xam le ni digganteem ak Sénégal nice libération yéene kaay naan man Sénégal day boobi la fi nice bëriwul Assane Diallo mii dafa taal wotoom xam le ni daanaka fukki million ak benn ga mu jële woon ci société ba def ko ca woto ba dafa daal di tàkk ndeke yoo Assane taal woto ba ngir ni mëy ak million ya tribune yéene kaay naan man Adama Faye mii ñu gën koo xam ci bébé Macky moom it da doon chantage Adja Oulimata Dioum di woo soxna si di ko yekk ketembe di ko wax maar day taali moom Adja gannaaw ba ñu lanketee ba ni ko niib loxo saa si tembe day daal di dañ koy jébbal kaso libération yéene kaay naan man xale bu góor bii ji bi 2016 la dawee woon Genève ndaxub italienne la fa faatoon faat bu ñaaw ay barre de fer yéene kaay bi naan man mu dawee Europe jaar ci yoonu suuf dugg Sénégal boobaak léegi nag jaay na kër fameem daal di effacer ay trasam daw fameem section de recherche ubbi ci l'enquête topp xale bu góor bi ba ña ngi ko fekk mbaaw muy jaay woto nee nañ ko nii waaye yéene kaay bi xamal ma ni ba nii yoonu Sénégal nangu ko jébbal waa Europe ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm ak ñi naan pepe kale reefaan pép dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné